بيان مبعث النبي الهادي صلى الله عليه خالق العباد. أيوة بسم الله الرحمن الرحيم. léegi nag mu jàll ci ñaareelu partie bi ci dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax dañuy wax ne dundug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy séddale ñetti partie njëkk ñu ko yónni te mooy ñeent fukki at yu jiitu ci ak dundam ak biñ ko yónnee te gàddaayagut mooy li tàmbalee ñeent fukki atam ba juróom fukki atam ak ñett ak bi mu gàddaayee ba dim génne àddina te mooy bi mu amee juróom fukki at ak ñett ba juróom benn fukki at ak ñett mooy fukki at yi mu def Madina. jeexal nag ci ñeent fukki at yu njëkk yi léegi nag mu dugg ci fi ko yàlla yónnee boo seetloo setantalaat yi liñ jàng fii macha allah dañ ciy jàng yu bare bari ni ko yàlla waajale ni ko yàlla matale ak ay junj yu bare bari danga ko seetlu bu baax a baax yoo xamee ni boo bàyyee xel bu baax a baax li jàlloon tàmbalee ci askan wu sell bu ko yàlla jox xoolaat xissatu gas gi nges teenu zam-zam ak ba mu tukkee te làbbee gis ko wane ne kii daal kuy doon borom mbir lay doon ak xar giñ xaroon dënn bi yooyu yëpp jàng nañ ko ak Xadija gis ko taamu ko ak yu xew-xewam yu bare bari daal ak biñ demee ba coow nar a am ci Quraysh muy liñ mujjoon a wax moo ñëw jubóole leen te wa fekk mi ngi ci fanweeri at ak juróom waakara yooyu yëpp boo ko boolee mën nga ciy dégg ne kii daal ku nar a am ëllëg la ku nar a am avenir la loolu nag macha allah suñ borom dëggal ko ni ko nit ñi yaakaare woon mu dem sax ba àgg fu kawe njort foo xam ne kenn foogu ko woon yàlla yónni ko laataa ñu ñëw ci xissay yónni gi ak wax yu gi nim tàmbalee ak ya ci aju yëpp loolu dañ koy bàyyi ba ci dars bii di ñëw incha allah ci la ñuy xuus loolu tax tey nga gis ma jàng benn bayit bi noonu rek dañoo bëgg a jàngat ak yéen tey luy dëggal ne yonent bi yàlla la dëgg waaw ci lañ bëgg a indi ay tegtal yu leer yoo xam ne du bàyyi benn sikki sàkka incha allahu taala ñuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yàlla la dëgg yemul sax ci doon yonent bi yàlla waaye day tànneefub yàlla ci mboolem mbindeef yi mboolem lu yàlla sàkk moo ci gën jamono jii nag day jamono ju doy waar joo xam ne seytaane moom na ci ñu bari ñi dul jullit saa su nekk ñu ngi xër luñ man ngir sikki sàkkaloo wala sax weddaloo nit ñi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi yàlla la dégg naa gisaguma ko nag waaye dégg naa ko rek te yàlla bu ma ko gis sax am na ay jullit yoo xamee ne dañuy sikki sàkka ci ne moo gën ci mbindeef yi xam na koo xam ne niñ ko mën a waxee boroom xam-xam la sax te dégg naa danaan wala boog wax na ne wala boog dafa wax ne mooy gën ci nit jaal moo gën ci nit ñi leer na waaye moo gën ci mbindeef yi moom amuñ lu dara lu koy tegtale wax jooju bu fekkente ne wér na wax ju xoromu la ci ku ñuy wax ne boroom xam-xam lu muy wax xeeti wax yooyu wax ju doy waar la nga xam ne seytaane moo koy wor muy jéem a wane ak sàmm di wane ne duma wax lu ma leerut ak yooyu lu doy waar la lépp nag pexe seytaane rek la looloo tax nag ma bëgg a xuus tuuti ci indi la ay tegtal yu leer naññ yoo xam ne du bàyyi benn sikki sàkk ba nga am yaqiin ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàllaa ko yónni te it mooy tànneefu yàlla ci mboolem mbindeefam yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam nga itam tubaab yi fi mu toll nii saa su nekk ñu ngi koy sikkal bëgg koo woyofal ci xoli jullit ñi loo tax nag ma bëgg ñu gën koo gëm gën koo jàpp waaw xam ne suñu texe àdduna ak àllaaxira lépp lu ñu am àdduna ak àllaaxira ci moom la ko yàlla jaarale loolu moo ñuy noppalkat waaye waruñoo faale tubaab yi ak yàqkat yi ci tënk rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi teg rek yonent am bari na muy benn yàlla wax na ko te yàlla du wax lu du dëgg yàlla wax na ko ci alquran lu bare bari wa arsalnaaka linnaasi rasulan yaa ayyuhan nabiyyu innaa arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadhiira
wax dëgg yàlla wax na ko lu bare bare wax na ko maa la yónni te yàlla du wax lu du dëgg waaw alquran moom ku am xel rek da nga xam ne du waxi mbindeef waxi yàlla rek la mën a doon te alquran wax na ko ay yoon kon da nga naan yàlla wax na ko même boo gëmutoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee alquran da nga xam ne lii moom du waxi mbindeef waxi yàlla rek la mën a doon bu ko defee ci alquran ji nag da nga ci gis mu wax ne moom moo yónni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareel ba moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam wax na ko ne yàllaa ko yónni te nag wax dëgg yàlla li jaadu mooy nit koo xamee ne xamuñ ko ci fen kenn musta nettali fu mu fene daal ne wax na lii kat te du dëgg nee na nangam am na te amut kenn musta nettali ba ci ñi ko gënoon a noonoo sax ñoom al amin lañ ko tudde woon ku wóor ki léegi nag ku mel noonu lu mu wax da nga ko war a gëm ba baa ngay gis lu koy tebbi kon moom kese bu ko waxoon te joxuñu benn tegtal xam ngiñ ko xam ci ak dëggu ak maanu rek doy na sëkk ndax fi mu toll nii bari na ñoo xam ne danga naan diw daal lu ma wax gëm naa ko doon ci joxu la benn tegtal loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën a yey yaakaar naa noonu la demee de yonent bi sallallahu moo gën a yey ci ñu wax ne lum ñu wax rek gëm nañ ko ndax moom dafa nekk koo xam ne kenn mus koo xam ci fen kenn musta nettali kenn musta gis fenn fu mu fenn fu mu waxi lu dul noonu muy ñaar ñetteel ba yonent yi ci boppam itam wax nañ ko alayhimu salaatu wassalaam waaw amul benn yonent lu dul ne waxoon na aw nitam ni leen ci mujj jamono kat am na yonent buy ñëw boo xam ne mooy ki gën ci mboolem yonent yi moo gën ci mboolem mi ndef yi waaw yi fi des ci téere yonent yooyu muy lu mel ne tawreet ak injil bën na gëne boo ci gisee boo xam ne am na dara ci wér daanaka ñoom mënatoo xàmmee bu cosaan ba yàlla wàcce woon ci Muusa wala ba mu wàcce woon ci Isa waaye am na ci ay jeexit yu ci des bën na gëne am na ci yoo xam ne da nga ko ca gis waaw ñu cay wax ne ñu cay wane dikkug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kon ñett a ngi noonu ñeenteel ba moo di ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom bi mu ko waxee bi mu wootee yonente gi bari waa na ñu jamonoonte woon ak moom ci ñoo xamee ne ñuñ xam ci ak mbaax lañ ñu bëgg yàlla bëgg lu baax ñeme dëgg ba noppi yewu lool ba kenn mënu leen a nax waaw ku mel ne Aboubacar Omar dañ daan wax ne dafa nekkoon ku yewu maanaam dafa nekkoon ku baax lool ba du naxe waaye yewu lool ba mënee su koo nax waaw Seydina Omar radiallahu anhu ak ñu baree bari ñu wéll maanaam ñu rëyum xel ku mel ne Umayr ibnu Wahb ku mel ne Abu Sufyan ibnu Harb dégg nga ak ñeneen ci saxaaba yi ñoo xam ne ñu siiw ci xel mu rëy lañ te ñoom ñëpp wammatul nañ ko nangul ko ndax da ngay wax ne ñoom ñëpp dalee na nax dalee na wax lu dëgg ñu gëm ko a déedéet xel nag wut loolu ginnaaw bi itam bari waa na ñu baax ñu fi jaar ñu bari ñoo xam ne itam ñëpp a xam seenu bëgg yàlla seenu bëgg lu baax ak seenu ñeme dëgg dégg nga ak seenu xel mu rëy ngir lu gën a leer te gën a gàtt da ngay jël Sëriñ Tuubaa rek suñu sëriñ bi radiallahu taala anhu ku xamuk dundam xam nga ko ci bëgg lu baax ak bëgg yàlla ak farlu ci lu baax ak xel mu rëy macha allah bu ànd ak tawfiixi suñ borom te ñoom ñëpp itam nangu ak yonentam ndax da ngay wax ne ñooñu ñëpp dañoo juum ci jàppe gi ñu ko jàppe yonent déedéet kon juróom a ngi noonu juróom benneel ba moo di ay nooni boppam ñi ko weddi woon nga xam ne toppuñ ko ci jamonoom ñu bari ci ñoom nangu nañ ko waaye nag dañ ko nanguwut a topp rek nangu nañ ne yonente la waaye dañ ko nanguwut a topp tàmbalee ko ci Abu Jahlin mi ci gënoon a bon moom ci boppam waxal na ko boppam bi ñuy bëgg a jàkkaarloo ci xare Badar dafa am waaju ñëw laaj ko ñu koy wax Ubay ibnu Shurayq as-Saqafi mu laaj ko ne ko ndax Muhammad day fen ci woote gi mi woote yonente mu ne ko déedéet naka lay fene te ñun ñëpp ñu tudde woon ko al amin
waaye nag da dina rek ñoom seen qabila bi mbokk dañoo bëgg a jël ngëneel yëpp bu fekkente ne mboolem ngëneel yi ñu xamoon yëpp ñoom ñoo ko jël tegaat ci nag ak nubuwa di nekk ci ñoom kon bu baax ñun banu abdi daar lan la ñuy dese ci ngëneel nga xam ne moom mbirum famille rek ak affaire askan rek moo tax gëmut yonente bi moo tax nangu koo topp kadalika utbatu bnu rabiata ak ñeneen bari na ci ñoom ñoo xamee ne xamoon nañ ne yonent la dañ ko nangu ta topp rek waaw nga xam ne ay noonam yi ko weddi woon jamono ñooñu itam kadalika nga xam ne kenn mënu leen woon a ndax ñoom ñëpp wax nañ ko te arab yi dañuy wax ne wal xaqu ma shahidat bihi al aadaau dëgg gu amul sikki sàkk dal mooy dëgg goo xam ne say noon sax seede nañ ko te sallallahu alayhi wa sallam ay noonam sax seede nañ ko waaw ay noonam sax seede nañ ko kadalika muy juróom benn kon juróom ñaareel ba mën ngaa wax ne mboolem ñi ñëwaat ci ginnaaw bi ci ñoo xam ne topp ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xeet ba nëgëne da nga gis ay tubaab ñoo xam ne ñu bañ lislaam lañ waaye nag danañ wax ne ñun nag wax dëgg yàlla xool nañ waaye gis nañ daal Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lii mu yor daal du mbirum mbindeef lii mu àndaloon daal du mbirum mbindeef waaw mbirum yàlla rek la mën a doon ndax lu mu wax dara du ko tebbi nga xam ne seeni xalaat ak seeni jàngat may da leen ko ak doonte toppuñ ko bokk na ci liy teg ci la ak dëggoom ak it ne lim doon wax lépp wér na moo di ne nga xam ne mooy juróom-ñetteel bi moo di ne maanaam lépp lu mu wax du dañ kenn dafa bari yu mu wax yoo xam ne dikkagutoon te nam ko waxee noonu la amee waaw pour lu gàtt rek waxoon na ne bu fi jógee ñi koy wuutu gu tegu ci yoon daal fanweeri at lay doon daane ginnaaw bi nag ak nguur a fii nekk gis nga ko Aboubacar Omar Othman Ali diir biñ toog mi ngi tolloog fanweeri at kem waaw bi loolu jeexee nga xam ne daanaka ña toogaat ginnaaw bi doxuñ dëgg ci yoonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ginnaaw loolu la tàmbali waaw kadalika mboolem li muy digle lépp julli woor jokku mbokk mboolem yi muy digle yëpp lu baax kese lay doon luy jariñ nit mboolem yi muy tere yëpp lu bon kese lay doon luy lor nit junni at ak ñeenti téeméer ba diinam ji ñëwee ba léegi waaye kenn mënu cee génne lenn rek looy critiquer lenn loo xam da nga naan lii kat lislaam wax na ko te gis naa ci lor yii te fekk de moom kese moo daan wax ñëpp di jàpp xoolal nag jamono ji ay nit ñu bari ñu seen xel màcc ñu jàng ñooy dajaloo daal di tënk benn loi daan ne lii kat moom la ñuy doxal ci réew sàngam mii waaye gis nga buñ ko doxalee ab diir rek da ngay daal ñoom ña ko doxaloon léeg-léeg balaa ñuy faatu sax lañ cey daal di gis ay lor ba ne nañ ko dindi mi ngi mel ne tubaab yi ñoo toog ba jàngat ba wax ne daal gis nañ ne daal nit ñi ni ñuy yokkoo dafa ëpp léegi nañ def planning waaye gis nga ñoom ña ko tëraloon laataa ñuy faatu ay at lañ ca teg rek ñu tàmbali di ko rëccu daal di gis nañ ne daal planning ndekete lu yàq la ñoom tubaab yëpp fi mu toll nii rëccu nañ ko luñ ko doon defee daane ndax léegi dafa mujj seeni réew ay xale yu ndaw rek fa am ak i paa waaye amatul ay jeunes mooy ñu toll ci seen digg doole ñu mën a liggéey ngir jëmale réew mi kanam waaw nga xam ne luñ tëral rek fa sens danañ ca daal di gis si lor bën na gën a nag nit yi àdduna yi noonu la ñuy doxee dañuy jël benn loi ñu wote ko référendum wala wote ko ci assemblée bi bu wéyal ko waaye léeg-léeg ay fan wala ay weer la cay teg rek gis ca ne lii kat bu yëgoon du ko def gis ca ay lor yu bari te fekk atte bi sax mën naa nekk atte boo xam ne am réew rek la concerné wala ay réew waaye loo xamee ne atte yim atte adduna sépp la concerné te bam ko waxee ba léegi kenn mënu cee gis benn lor loolu sëñ bi ndax mën naa nekk mbirum nit kese surtout nit koo xam ne jàngut te it yàggut a dox te atte yi may wax ni nag ñu jàng ñu am expert ca mbir mooma yàgg a dox fu nekk ñu dem fa ñoo koy atte te nis tuut ñu gis ci ay ngaañ bépp atte buñ atte bu wutee ko atteem rek nis tuut danañ ci gisi ngaañ
ah léegi ndax kon loolu mën naa nekk xelum kese déedéet mbirum yàlla rek la mën a doon lu jóge ci yàlla rek loo xam ne yàlla ak koy xamal mu di ko xamalaat nit ñi. kon yaakaar naa loolu tamit doy na sëkk ngir ñu xam ne yàllaa ko yónni loolu kese rek buñ ci jotoon war nañ ca mën a xamee ne yàllaa ko yónni. bokk na ci yi nga xam ne muy juróom-ñett kon bokk na ci yi nga xam ne mën nañ cee sukkandiku ba xam ne yàllaa ko yónni moo di ay kiimtaan yu ko yàlla jox ay xarbaax yu rëy yu mu daan def xaru weer doxloo ak garab jant bu sooba noppi nga delloowaat ko dégg nga daal di jël ab caru tàndarma jox ko nit ba nga ko joxee rek mu daal di nekk jaasi ba kadaalika jël lu mel ne ab bant nii jox ko rek mu nekk ab lampe di ko niital ak yu baree bari ci ay mujisaatam loolu ndax yàlla dana ko defal koo xam ne da koy fenal déedéet boobu mooy juróom-ñeenteel bi. fukkeel bi mooy nga jàngat mbiram nim gaawe waaw sëñ bi koo xamee ne jàngut amut alal amul nguurug àddina alal joo xam da ciy ger nit ñi wala lu muy xuppe nit ñi amu ko waaye diir bu gàtt nga dajale fi mbooloo moo xamee ne lépp a ca nekk ay expert yu rëy xel yu jàmbaare ñëpp nga dajale leen loolu sëñ bi ndax mën naa nekk rek ay pexey kese loolu mbirum yàlla rek la mën a doon waaw ndax wax nañ ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génne àddina lim fi bàyyi ci ay saxaaba mat nañ ay téeméeri ju nekk fanweer waaw téeméeri ju nekk ñaar fukk jàpp téeméeri ju nekk fanweer xeet yooyu loo tax Iraaqi wax ne wal addu laa yaxsuruhum tuufi amma yazidu ushra alfi waaw maanaam saxaaba yi kenn mun leen a dajale ci ab lim ndax sallallahu alayhi wa sallam bi muy gën a àddina ñi fi bàyyi mat nañ téeméeri junni maanaam ëpp nañ téeméeri junni waaw kon te fi mu ne kat lim bii nii may wax ci lu matul fukki at la ndax ba ci xare badar nga xam ne ginnaaw xare badar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom-ñeenti at la amaat ci àddina juróom-ñeenti at yu manqué tuuti la fi amaat ginnaaw xare badar te jamono booba ëpp matuñ woon junni boo boolee julli ñi teewoon ci xare bi ak ñi teewut ñëpp duñ mat junni léegi mbooloo moo xam ne matuñ junni ñu teg ci juróom-ñetti weer ak tuuti maanaam juróom-ñetti at ak tuuti muy juróom-ñeenti at yu manqué tuuti juróom-ñeenti at yu manqué tuuti ñu teg ko ca juróom-ñeenti at yu manqué ay weer daal ñu teg ko ca mbooloo mooma nga xam matutoon junni daal di ëpp téeméeri junni léegi mat ay téeméeri junni ak fanweer ci koo xamee ne amoo alal jooy gere nit ñi wala yu mel noonu loolu ku nekk xam na ne mbirum suñ borom rek la mën a demee waa kala kon yii daal doy na sëkk ngir nit ki xam ne yonent bi yàlla la kadalika moom mooy ngën ji mbindeef moo gën ci mboole mbindeef yàlla yi di ci jéem a taxawlu nag naan dama ciy sikki sàkk wala dama ciy dégg naan gisuma ci dalil ak yooyu yëpp nañ xam ne pexe seytaane la képp ku ko yàlla na toobay ba mu tuub te jéem a seetaat xolam jéem a defaraat ak ngëmam waaw maa ngi koy laabire sama bopp di ko laabire ñëpp nañ xam ne sallallahu alayhi wa sallam mooy ngën ji mbindeef te bañ cee sikki sàkk muhammadun afdalu xalqillahi bila taraddudin wala ishtibaahi Sëñ Tuubaa wax na ko ay yoon afdalu ma xalaqahu mawlaahu waaye loolu duma ci guddal xëy na du ñàkk dinaa ci def waxtaan wu gën a yaatu gën cee xóotal waaye nag dama ciy wax lu gàtt rek xadis bii nga xam ne bu wér la sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne yàlla moo tànn mbindeefam yi maanaam ñim bind ñoom la gënal ci ñim bindut ndax mënoon naa bind ñeneen daal di wax ne mbindeefam yi nag mu tànn ci doomi aadama yi ñoo ko gënal ci mboolem mbindeefam yi loolu dafa leer nañ nga xam ne kon doomu aadama yi ñoo gën ci mboolem mbindeef yi daal di wax ne doomi aadama yi itam doomi Ismaayila yi ñoo ci gën muy arab yi daan ne doomi Ismaayila yi itam muy arab yi
kinaanata ñoo ci gën mooy ñi askanoo ci kinaana ñi askanoo ci kinaana itam banu hashim ñoo ci gën ñi askanoo ci banu hashim itam maa ci gën ñii la ko waxe daane fa ana xiyaaru min xiyaari min xiyaar kon maay tànneef ci biir buñ jëlee ci tànneef jële ko ci tànneef loolu yaakaar naa du desal benn sikk sàkka ci ne moo gën ci mboolem mbindeef yi yàlla yi waxuma nit ñi kese waaye mbindeef yépp nag waaw sikk sàkka amu ci sax xadis bi doon na sëkk nag waaw xadis bi doon na sëkk ci ab jullit kaalika xadis boobu nga xam ne ku mel ne xaakim wéral na ko muy waloola muhammadun maa xalaqtuka bu doon toon ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam du mën a bind xadis boobu ñuy wax ne suñ borom moo ko doon wax aadama alayhi salaam ak xadis boobu xadisu jaabir boobu nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam da koy leeral ne li yàlla njëkk a bind mooy leerug yonente bi sallallahu alayhi wasallam daane leer googu nag ci la binde mboolem mbindeef yëpp loolu day wane ne mooy aslul usuli mooy cosaan yëpp moo gën ci mboolem mbindeef yi incha allahu taala du ñàkk danañ ci defaat baxs bu gën a yaatu boo xamee ne dana xamu mboolem ñi nga xamee ne yàq leen tax a jóg waaye nag dana gindi dana dimbale mboolem ñi nga xamee ne xëy na bëgg nañ lu baax waaye cheytaane moo leen di wor rek ñuy woote ak sàmm naan du ma ci dogu ci ne moo gën ci mbindeef yi ndax yàlla mën naa bind lu ñu xamut ak nangam yooyu ay pexe la yu cheytaan di lalal nit ki rek te du ko seetlu yooyu ku koy def wóorut dees na ragal ci moom ak weddi wala iyaadu billahi taala yooyu baaxut mooy andi mujj gu ñaaw yàlla nañ ci yàlla musal waaw mooy andi mujj nit ki di sikki sàkk sax ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mën naa dem ba yàlla nañ ci yàlla musal daal ak ngëmam yëngu ba daanaka mu jaar fa tubbi wala ngëmam daal day daal di doyadi waaw yàlla nañ yàlla defal tawfiq kon buñ ñëwee incha allah taala ci dars bi di ñëw dinañu yaatal nag ci lu jëm ci wàllu yonente gi incha allahu taala